xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaante ci topp bi ngeen ñuy topp ci Jàmmaarloo TV rawatina yéen ñi abonné di partager di aimer saa su ne ñu leen koy faral di defalee di leen toppal li xew ci réew mi jafe-jafe yeeg yeneen yu ni mel comme niñ leen di toppale actualité ak làmb ak leneen lu ni mel waaye fan yi Jàmmaarloo TV dafa focus loolu ci li nga xamante ni mooy inondation bi am ci département Kër Massar yéen a ngi déglu seen xarit seen doomu day Ndiaga Star fii nii wax ak yéen ba tey ñu ngi Kër Massar cité Castor Sotrac bëri na ñu woo nag si suñu numéro ngir di ñu wax seen jafe-jafe ci gox yi ñu dëkk waa Jaxaay woo nañ ñu Jaxaay 18 19 Jaxaay 1 Jaxaay 2 ñu bëree bëri woo nañ ñu foofu waaye incha allah dinañ fa ñëw dékk leen suñu caméra dékk leen suñu micro xam seeni jafe-jafe ndax Jàmmaarloo TV jafe-jafe askan bi moom moo ko tax a jóg ñu koy biral ngir état Sénégal mën cee gis ba tax. daal di ci dox ay jéego mbokk yi gis ngeen ko insécurité bu doy waar ci Kër Massar cité Castor Sotrac tey le 29 septembre 2024 ci Jàmmaarloo TV il est 23h45 fii nii wax ak yéen insécurité bi nekk Kër Massar doy na waar gis ngeen ko torsu laa taal nii duma taal sax lumière pour muy kii torsu laay taal ngeen gis ni Kër Massar problème mu sécurité bari na fi insécurité bari na fi éclairage public nag vraiment gis ngeen ko lampe poto lampe yaa ngi nii mais amut lampe fii ci Kër Massar cité Castor Sotrac nord beeg sud bi yëpp fi nga xamante ni mooy Adama Sarr moom moo ko moom fi nga xamante ni mooy Bilal Diatta moom moo ko moom waaye ñoom ñaar ñëpp ñi ngi nekk ci fi nga xamante ni mooy ci Ousmane Sonko waaye seen liggéey des na bu baax a baax ci côté éclairage public xaaral ngeen topp ma ñu wan leen ko ndax tey ñun dara du leen ci raw ki nga xamante ni mooy Bilal Diatta na bàyyi xel ni population Sénégal moom moo ko far te liñ ko faree éclairage public bokk na ci sécurité bokk na ci inondation bokk na ci gis ngeen ko Kër Massar cité Castor Sotrac waaw Castor Sotrac sud ak nord bi yëpp gis ngeen cité Castor Sotrac gis ngeen lampe bu pot lampe baa ngi nii mais pour ñu def fi lampe sax problème la demande nañ ko wax nañ bay bëgg a dee te fii zone ndox la boo xamante ne nii tey ay jaan bar lu nekk nga fiy gis ba bërki démb xale yi ñaama gis nañ fi njàppaan ay rabu àll yi raar nga fi gis ndax li ko waral mooy ñàkk lumière gis ngeen ko fii yëpp ndox mi moom moo ko nangu amut lumière boor bi ñu nekkee nag côté Adama Sarr la Adama Sarr kon ñu ngi koy interpeller bu baax mu ñëw taxawu ay njabootam taxawu ay njege ñaaleem ndax Sotrac nekk na loo xamante ni sidd bi yàgg nañ am problème mu éclairage ndax ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon muy Moustapha Mbengue jamono boobu Kër Massar nekkagul département en tout cas mi ngi noonu ndax ki nga xamante ni moo yàq cité Castor Sotrac mooy Moustapha Mbengue maire sortant bi nga xamante ni APR la nekk boobu Kër Massar nekkagul département mais léegi département la ñu xaaj ko Sotrac Adama Sarr moo ko séq ak ki nga xamante ni mooy Bilal gis ngeen ko éclairage public doy na fi waar il faut ñu ñëw ak seen tànk bañ a bàyyi xel ay bàjjenu gox ak ay nijaayu gox ak kenn xamul waaw ndax ñooñu bu ñëwee seen bopp képp lañ fi nekkal il faut ñu doxal seen bopp ñëw fi Adama Sarr xam na fi Ndiaga Star mooy wax gis ngeen ko lii dafa nekk loo xam ne dafa ñaaw quoi lumière yi xoolal lampe bële ngay seen sax waa koñ boobu ñoo ko fa seen waa kër yi ñoo ko fa def en tout cas mu nekk lu doy waar loo xamante ni façon nit bu nekk ngay gis mu jaar fi ndax ñàkk éclairage public mu nekk loo xamante ni daal doy na waar torop
may sa ndeysaan gis ngeen ko doy na waar trop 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 gis nga kee di dem moom ndeysaan yaram bi neexul yàlla na ko yàlla delloo ak sogam mbokki Kër Massar mi ngi noonu cité Castor Sotrac si ginnaaw jumaa ji pàcc bi nga xamante ni Adama Sarr moom moo ko moom ci délégué quartier ki nga xamante ni mooy délégué quartier bi nu mu tuddati sax Pape Balla Ndoye waaw ndax làmp bale ngeen fii gis tamit gis nga ko mook fi ma taxaw presque 200 mètres la ku diggee tax muy tàmpe noonu kon fii gis nga lii xam nga ni jaan ak lu nekk mën na fi génn te ay xale ñoom ñoo fi nekk gis ngeen ko bâtiment bi pendant des années nii la mel parce que ñoom il faut ñu xam ni population bi ñoo leen far seeni mbokk faluñu leen seeni xarit faluñu leen population nag buñ la faree depuis fii am inondation ba léegi gisuñu fi Adama Sarr te loolu rafetut Adama Sarr bàyyi waatal xel waa cité Castor Sotrac ñoom ñoo la fal gis nga ko éclairage public zéro gis nga am na poto lampe bu nekk nii gis nga mënuñu fi ñëw sax def fi lampe moo poto lampe ñaari poto lampe ngi nii anam vous voyez gis nga ñaari poto lampe ngi nii benn bi tabax la benn bi bant gis nga bu bant baa ngi ne la dafa xaw a sori ne gis nga moo nekk walla lu yomb pour def fi éclairage public mais mënuñu fexe ba def ko fi man mi créé woon naa fi benn lampe mais dafa yàquwaat doo comprendre Adama Sarr vraiment gën a la bàyyi xel sa gox ndax biñ la joxee mairie bi yàgg na yàggul waaye liggéey lu jëm ci wàllu éclairage yaakaar naa ne amul benn jafe-jafe war na mën a gaaw inondation gis nga ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi leen di gën a interpellé Kër Massar cité Castor Sotrac ngeen ñëw defar fi nga xamante ni mooy Kër Massar cité Castor Sotrac wàllu inondation foo ko natt weesu na ko kër yi nekk fii yëpp problème mu ndox moom moo leen tënk gis nga ko ndox mi mooy barastiku di gën a dugg ci biir kër yi ndax ci tali ba lay jóge gis nga ko moo nekk nii li dafa ñaaw quoi waaw boobu ba léegi gisuñu Bilal gisuñu Adama Sarr te loolu rafetul nañ bàyyi di yónnee wala ay diw nañ ñëwal seen bopp parce que bi ñuy campagne ñoom ñoo jugal seen bopp waaw fii nag carte mooy fal carte mooy folli ni nga ñëwee remplacer sa morom képp boo fi deful li nga fi war a def noonu la la sa morom di remplacer parce que nit ñi moom kenn moomu leen fii jaan ak jiit ak barak njàppaan ak lu nekk nga fiy gis te ay xale ñoo fi nekk ay nit ñoom ñoo fi dëkk gis nga ko kër yi yëpp ay dëkkuwaay la ay nit ñoom ñoo fi dëkk fële moo fi nekk làmp te ñoo ko fa def te mënuñu tamit fuñ tourné jël suñu moyen def ci làmp ndax bu inondation amee tamit gis nga ko kenn dootul xëy kenn dootul gont dañ ciy nekk waaw nit ñi dañuy xëy di daw dépasse kon ñoom ñi nga xamante ni ñoom lañ fi fal ñoom liñ doon jooy mooy Yewwi Askan bi lañ nekk ci Ousmane Sonko Macky Sall daal leen koñe loolu lañ wax Macky Sall nekkatu fi nag li laay war a suuli Ousmane Sonko moo fi nekk Diomaye mooy président Ousmane mooy ministre war nañ mën a def seen i demande ñu ñëw defaral leen fi nga xam ne mooy seen quartier ak seen gox gis nga ko gis nga fële ne ngeen di gis làmp yi bàjjeenu gox bi moo dëkkee côté boobu làmp bu mu dem wayaani wala wax ban jox ko buntu këram la koy def waaw buntu këram la koy def kon bu leen ko joxati dara loolu nit def ñëwal leen seen bopp man Ndiaga Sarr maa leen ko wax waa Jaxaay nañ ma xaar incha allah dinaa fa ñëw ak bépp gox boo xamante ni bëgg nga fésal sa inondation sa ñàkk sécurité sa ñàkk lumière rek boo ñëwee ci kàttanu yàlla dinañ déplacé wu ñëw parce que tamit seen jafe-jafe moom mooy suñu yitte di ñaan yàlla képp ku nekk ci ndox mi suñu boroom daal la ci seral ndox mi ba nga xamante ni ndox dootu fa nekk sa biir kër yàlla may ñu xéewal tawfeex ak taysiir luñ mën a yoree suñu njaboot ak mbooloom jullit ak bépp doomu aadama loolu dafay nekk lu am solo gis nga ko kër yi yëpp ndox mi moom moo ko attaqué actuellement ba doy na waar ñoo génne suñuy moyen dëbbal ko ba ndox mi jóge fi waaw fu nekk la ma nit di woo ci problème mu inondation mais éclairage public bi gis nga ko gis nga fii lëndëm xaaral ma arrêté sama torse bi ngeen xool vous voyez tu vois vous voyez gis nga day lëndëm ba doo gis dara doo gis lii gis nga fële ngay gis ne mu leer daf ma sori gis nga
ne nañ bàjjenu gox bi moo wut xaw ma fu mu jëlee làmpam ñëw def ko foofu te day dem xam naa ne wayaan ko rek gis ngeen ko boo leen joxee ci askan bi leen ko def ci askan bi waaw kon ñu ngi lay interpeller président Bassirou Diomaye ñu ngi interpeller premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi interpeller Adama Sarr ñu ngi interpeller ki nga xamante ni moom mooy Bilal waaw ndax nag attention élection maire yi yàggatut day ñëw incha allah boo leen deful fulla ak fayda dañ leen fiy jëlee waaw mi ngi noonu jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV abonné leen partagé bës tous xoolal notification ba lépp lu ñu am ci wàllu information rek ngeen mën koo am en tout cas day nekk loo xam ne ngeen koy mën a am à temps réel waaw vraiment soo leen abonné rek lépp lu ñu dugal rek day wàcc gis ngeen ko fii dañ ko gas pour ndox mi mën a génn ndax kër gi lépp ndox la gis nga Adama Sarr sa dëkkuwaay gis nga ni mu mel jéemoo ci dara ñëwoo fi indiwoo pompe defoo fi làmp masawoo leen te loolu du yoon. kon mi ngi noonu mbokki Jàmmaarloo TV woy leen di abonné rek fii ci Jàmmaarloo TV tey ñi ngi woon biir Kër Massar Sotrac Nord ak Sud moom moo fi nekk waaye ñi ngi Sotrac Nord waaw kon fii di Sotrac Nord mooy meeru Adama Sarr Sud bi moom mooy Bilal kon fi ñuy wax ak yéen ñi ngi Sotrac Nord waaye dañuy maas nun ngi ci Sotrac yëpp Nord beeg Sud bi muy Bilal muy Adama Sarr surtout Adama Sarr li la war fii ci cité Castor Sotrac Nord jugal nga def ko taxaw sa population boo mënee am pompe jox leen soo mënee wut ay lampe jox leen boo leen mënee masaw jox leen donte ndox mi nag yàlla moo koy tegee waaye war ngeen ci jéem waslu si ak ñëw defal ay tari karo defal pabas fii ci Kër Massar cité Castor Sotrac Nord mi ngi noonu jërë ngeen jëf ku jot vidéo bi rek nga partagé ko ngir jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ndox mi gis nga fii xam nga ni lampe war na fee mën a nekk Adama Sarr di xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw